auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa Mbàkke bismillahi rahmaani rahim faman saa falyu'min farraha mawlidu nabi muharrama kamalu qadal hula wal karama فرح مولد النبي محرما كمال قد العلا والكرما من لك مولد النبي سفرا بسارة خالدة لم تكفرا نفع مولد النبي ربيعا الأول الذي أرى الينبوعا صرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي اعتمى المطبوعا أكرم مولد النبي جمادا فلا يزال شاكرا حمادا آتى النبي بسالة جمادا خدت بها بفضله حمادا فاذ بمولد النبي رجب فوضا به قاد إليه العجب للمصطفى نور أدى شهبانا خاد له من ربي قربانا يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان وجه مولد النبي صوالا بما به قد له نوالا مولد أعمل أداس القعداء إذا أتى فيه بدت وبعدا نور مولد النبي ذا العجا خاد له درجة وعجا نور مولد النبي الحجا خاد له درجة وحجا يا الله يا بارئ صل بسلام على الذي عظمتني من الملام بجاي سيدنا محمد وآلي مع أصحاب الحمد كريم صل أبدا ودل من على نبي أبدا فقد قاده إلى العبادة وليهب بجاي العبادة سيد بكونك الجميل الظاهر وباطني يا مغير المظاهر يا الله يا بارئ صل بسلام على الذي أعطيته فيك القلام سيدنا محمد من لم يرى فيما مضى نظيره ولن يرى وآله وذنبه وسلم وقل له بسارة في قلمي يا الله يا جميل صل ذرمدا مع ظلامك على من ومدا سيدنا محمد والآل ونبي بالآل والمال فليكن بذر خير وربا وبجمال وبقاء فضل والقلاق يا من به باركني الإملاق وجدك يا مولى الرزاق
عني ما بها النفاق عني ما وجاءني النفاق رددت لي ما غان والوفاق بما به استنارت الآفاق جاء الرداء والوذ والإعتاق بك كما بك احتلت هتاق بك احتوينا ما لو نستاق والله عليك الأكرم القلاق يا الله ذل وتصلم سرمدا على النبي العربي أحمدا وآلي وذمي وأصحبي لغير نوي كل در يشهبي يا الله صل وتسلم في أبد على الذي إليك قاد من عبدا سيدنا محمد والآل وذابي في الآل والمال وحل من يبي وفقيه والتقني كل أذى ونبه ولي وجه الردى والصبا إلى ذي كل سوء ينصبا يا الله يا فاضل يا مختار صل على من اسمه المختار سيدنا محمد المسلمين والآل وصحبه وقلبي وليقر في كل ضيء مغنيا كليتي عن الأذى مستغنيا ولتغنيني بحق وجهك الكريم عني أذى وليكن بما أروم ولتغنيني بحق وجهك الكريم عني أذى وليكن بما أروم tudd Yàlla borom Tuuba di tudd tur wa màgg na muy dëgg tudd Yàlla woon ma àgg na ku bëgg a sell del zikr turam wi zikran kadiran tey xalam melam di ko zikar fi zikri wa tafakkuri ku ko saxoo wat naa ni dootu la sori waliyu kaamil mooma dey turam wi ma di ko zikkar ba janoom meloom gis naa jëmam ji dégg wax ja wax ko mu wax ma moom it la ma wax ma yëg ko gis naa jëmam ji dégg wax ja wax ko mu wax ma moom ma wax ma yëg ko waaye du tee ma naa ko namu naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la waaye du tee ma naa ko namu naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la xam nga ni man jooy cofeel ca la sax sa xol di jooy sa bët di tooy te yaa tax da leen di kar turam bi yëg leeram gi buy wuto jun lu lay xamal ne xam gi te lii ma wax ak a soreek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am duy fartu yaa say xanaa ana nga yaa ngi nëbbu yaa sawta dijji wow nga nooy nga nepp yaa say xanaa ana nga yaa ngi nëbbu yaa sawta dijji wow nga nooy nga nepp yaa say xanaa ana nga yaa ngi nëbbu yaa sawta dijji wow nga nooy nga nepp ka fiiti woon njaarim ñi bi si Tuuba
xanaa de kooka day sa takk ndeer ba ka fi awoon du Bamba mashharam la kooka du daamu Mbàkke ak sabam la ka fi awoon du Bamba mashharam la kooka du daamu Mbàkke ak sabam la ka fi awoon du Bamba mashharam la kooka du daamu Mbàkke ak sabam la ka fi awoon du ñam wa kay xetam la lay dëgg Bamba kay du xet ñam la ka fi awoon du biir ga kay bitem la ka woon fa ñaarim du kam suufam la ka fi awoon du xal ya kay doomam la ka tukki woon du jande xubbitam la ka fi awoon du xal ya kay doomam la ka tukki woon du jande xubbitam la lay dëggi dëggi Bamba kay lañ réere mbuuti waxam ji la mu boot daa wéere borom Tuubaa foofi bawoo fii kañ nga fi xajoo ci duniyaa te sa leer gi jugu fi say leer a tallal adatu samdaani xamuñ la ci nit yàlla lañ la miine ñëw fii di nëbb doome law jurkat yi te juruloo jurul la yor mbiri borom Tuubaa yow mi fa ngay sumee ko mel nu la soob dikk fi loo leen tàggoo ñëw fii di nëbbatoo melaw jurkat yi te juruloo jurul la yor mbiri xalam ku baax ki day waral xam lu bari durus mbindam day yéege góor ba mu sori xalam ko lim lamboo du neex a xamle xalam ko moo gën laq gee po jagle xalam ko lim lamboo du neex a xamle xalam ko moo gën laq gee po jagle di ko xalam day maye fan wu gudd day taxa siiw ahla sama di la tudd di ko xalam day taxa am wilaaya bokk ci ahlul kas yor midaay am waal ya ak arsaq ya yéppay babbiku say mbir ni fang bunt yépp ubbiku guddeeg bëccëg moom lay janeer di ko xalaat janoog jëmam ju sell ja may bégalaat guddeeg bëccëg moom lay janeer di ko xalaat janoog jëmam ju sell ja may bégalaat moo may jañal ak a fegal luy xeeti lor dootuma gis lu may ragal ci menn mbir moo may musal ci njaqareek tiitaange tudd turam doy na ma ak kaaraange moo may musal ci njaqareek tiitaange tudd turam doy na ma ak kaaraange moo may musal ci fiir yi ak tartar yi moo may musal ci nooni ak tooñkat yi moo may musal ci gàcce ak yaraanga moo tax ma am wërsëg ami teraanga moo may musal ci njaqareek yaraanga moo tax ma am wërsëg ami teraanga ñoddil na may xéewal ba duutuma wayaan duutuma leb duutuma dem fenn di ñaan lii moo waral mën a ko jàpp naa la jàpp gu wér duutuma dem mooy naa la lii moo waral mën a ko jàpp naa la jàpp gu wér duutuma dem mooy naa la lii moo waral mën a ko jàpp naa la jàpp gu wér dootuma dem ngoy naan la
xol xel mi ak jëmm ji ak ruugaa ngi jox naa la lépp lépp Mbàkke maa ngi waxtu ne sama cofeel day dolli ko noor ak nawet yàlla na buur bi yokk ko li sama xol di yëg ci yow la neen la li sama xol di yëg ci yow la neen la xel du xalaat ba daj ko ndax lu for la maa i bër góoru góor ñi ba jobaan sakkal ko am kem daaram ni jaalo mooy nattuwaayu gaañi nam mu yàlla mooy yam waayi bi kenn du weesu xalla kuy diggi daa wakk sëwru faal say say la kuy weddi mbuutum yàlla kay yéefar la kuy sikki sakk sëwru faal say say la kuy weddi mbuutum yàlla kay yéefar la nawleem amul Cheikh Ibra kenn du xand ci pëndi jéegum waaju ko soobu fënd kenn mës la gis ku mel ni moom ci diine amul ci bii daani ak soodaani ab sañ-sañam mëseefu ko sañaan le ca Adama Muhammadul Kamali lim sëf ci mbóot ba noppi daat ni yomm kuñ ko sëfoon ca góor ña doxam dammu kenn mës la gis ku gaddu lii mu gaddu te mboole seen wali yu yang ni joddu te alku wuñ te sanku wuñ te réeruñ ma Ibra Faal mook ñu ko topp sooyiñ Cheikh Ibra Faal góor ñi payam da yomba njamal gu mat ndaw ma lalaal njëgan ba amul ku lamboo martabaam ci yàlla tiiñam ba dis na góor ña góoru góor la ci jooja waay aw jooja waay mam sawru lëmbul ca yàlla amuna xayrul xayru ne sëpp saw ma Ibra Faal la yéeme kenn mës la gis wi melokaan moo tiime mooy ngëm gi tax nu gëm di dox ci dëgg waaju ko noonu di nga rus ba sëgg dan yàlla ne ku noonu lamp bon la ku weddi ngëm nu muy demee aljanna dam yàlla ne ku noonu lamp bon na ku weddi ngëm nu muy demee aljanna mooy nattuwaayu ngëm yi ngëm bootam la ku gëm na xam ne xoromos naaram la yal na ñu daam gindi ci sawru faala jalaalu kaw nu lay kon laala te Bamba laqu ñu ci xaji faala jalaalu kaw nu lay kon laala yal na ñu Bamba sàmmuloo mam lamp mu di ñu sàmm di ñu jox ñuy namp mooy sàmm boobu juróom du yooyu duruur le duñ ko féréw li seera faa la gën le yal na ñu xajji faa la gën di jindi ci jëmmi jëmmam jëmmi borom bërëg bi jaahi mujtaba nabi taa bi sirri la ilaha illallah la ilaha imam daam la ilaha illallah la waay imam daam illallah la ilaha imam daam la ilaha illallah la waay imam daam illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sëriñ Fallu bayu mben borom di nekk sama baaxu li du kenn yawa la
إلا لا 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 إله إلا لا لا إله إلا الله